pourquoi pas nak ku bëgg fi parce que tamit nit ki nga bëgg nit ki nga bëgg sa borom kër am nga droit fi ne ko parce que nit ki boko bëgge ba mel ci mom nénéli bo sañu boko bok ak kenn ñu xam ci dëgg am ci ci wa non la mais fiir mom dafa doon lo xamanteni dafa am nga ñuy fiiré ndax dafa am ño xamanteni fiir gi ñu fiir da fay mujjé déllu ci dof man lool la ko mëna japp ndax fiir d'accord ndax ku bëgg di nga fiir comme ni nga waxé sank ndax do bëgg sa borom kër nga kay bokk ak kané waye li nga xamanteni mo am solo moy que ni fiir biñ kay fiiré yow nit ki nang ko bayyi mu nekk ci liberté alors dañ kay fiiré mais na nekk ci liberté mais amna jigen ño xamanteni ñom ñoy tax seen borom kër di dem di def ci la nekk ndax jël sa borom kër tek pression jël sa borom kër tek ko nat ba nga xamanteni bi ni mom amatul jamm amatul salam fu mu tollu téléphoneam yaangi vérifier yaangi xol kumuy waxal yaangi xol lumuy def yaangi xol fu muy dugg bu teud fe sax ngam ko tay da nga goudé nangam nga lolou dafa don lo xamni dafa ñaaw gis nga ñun goor yalla daf ñoo may ñu am ba ñenti soxna lolou dafa don lo xam tan il faut ngeen baye ci xel tamit fiir bi d'accord ndax comme li nga waxan ku bëgg mom fo jaar bi nga fiir te amna ci yeen jigen ño xamni seen bëgge mo leen ni yobbe yeen fi la nga yu metti waye tamit mais téréwul seen bëgge bobu non ñu top ba andil leen yeen genre fi la nga yoy non moy dem ba yobbu wat leen ci ñom ñu mëna ñak lo xamanteni bi ni dañu jappon ni luñu bëgg la ñu mëna ñak lo xamanteni dañu jappon ni lu am solo la ci ñom mais nañuy doxale seen firange moy dem ba nga xamanteni da leen ni xagn lool kon duñ bañ ko fiir jigen bu fiir duñ ko bañ waye jigen bu fiir ak namu wara dundé ak fiira man lool moy di nga xamanteni ñu la japp waye fiir mën ta ñak mën na nek jigen mën na fiir waye ak ay jigen tay jëw yow de la part personnelle rek yow amna no xamanteni tay yow xam nga sa bop tay yow sa fiir est ce que promettre na la ngay bokkandé ak sa borom kër yow fam ah bien sûr parce que tamit fiirangi tamit dafa nek lo xamanteni ni tamit xam nga rek ku bëgg tamit di nga fiir lolu mom force la ku bëgg rek di nga fiir am nga tam nga nek sa borom kër li gëna metti moy nga nek sa borom kër di fanane mom chaque jour ba xey un bon jour mu wara dem nek ak sa benen momu jigen lolu tamit xalaat ko tamit mais ko am en place tay bu nekkon yow la tay han yow tamit sa réaction nan la wara dem nan d'accord mais tay mais lolu dafa doon lo xamni man na wax tani yalla ma len ko natto tay lolu nonu di am dem bi mi dem di fanana kanen lolu dafa doon lo xamni lu dagan ci mom la lu lew la ci mom ndax yalla moñu may lol moñu may ñu tak ba ñent soxna moñu may tak leen ben ba ñaar ba ñet ba ñent kon lol mom mu dem di defi da nga wara japp ni li ni kat lu ko lew la demul di ko sacc di fanen wala mu koy wuti di fanen mais man lima jaaxal ci yeen man damay gis jigen yor leen yaangi deg seen dara du manki yaangi deg mu leen yor ni mu leen wara yoré di dab seen banni sa bu xey mais yeen lol non du leen tey doxani legui lolu lan mako waral lolu ci walu doxan bo nak ak ay goram tay amna ci ay goor ño xamanteni bi ni gennu ñi di dem di doxani wala ñuy wër di taxawal ci mais amna ci ay goor ño xamanteni dañuy bayyi seen soxna ci kër gi ba paré genn di dem di wëri ji yenen jigen lolu ci goor gi la ki nga xamanteni bi jikko mo mel non ci nonu lay dundé parce que tamu na lolu mais amna ay goor ño xamanteni jomu na nekkat seen soxna ba nopi diko bayyi ci kër gi di dem di wëri ji banen jigen ko lol do ko généralisé ndax du ñepp ñom ñoy dundé non ah du ñepp dem mais bari na mais tamit téréwul tamit nim baré nit ñuy def lol ni la baré ño xamanteni rus nañu def lol ndax amna ci ay goor ño xamni comme li ma la wax sank tay waruñu fenn di wër di taxawal di wala ñuy dem di def lo xamanteni naka su du non la da bayyi seen soxna ci seen kër lol amna goor ño xam duñ ko am plus tamit ma déllu waté ci jigéen ñi amna ci jigéen ño xamni ñuy pousser seen borom kër yi li ñuy dem di taxawal ndax tay mënu nekk sa soxna nga ni dang ko bëgg tan ko ci ñepp tak ko andi ko sa kër mu war la seyel sey bo xamanteni sey bu tey lay doon war la seyel sey bo xamni sey bu dal lay doon waye defuko waye daf lay tek pression ba nga xamanteni yow bo ñëwé sax bo démé sa borobu liggéeyu kay am fa jamm sax moy gëna yomb ko.